gaayinan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. yaa ngi nuyu bu baax ak ziyaara mboolem koo xam ne ni yaa ngi bàyyi xel Kébémer Khelcom Xéwal ci biir réew ak bitim réew. mbokk yi émission bi ñuy def tey ñu ngi koy defee fii ci siège bi nga xam ne ni mooy siège Khelcom ma tey ñu ngi leen nuyu baax ñu ngi leen ziyaara di ñaan sama kàddu fekk na si jàmm. mbokk yi ki nekk si waxukaay yi mooy seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sonko Serigne Saliou. waaye itam di ñaanal baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye noonu la ñaanal baax Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. mbokk yi di jaajëfal baax ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel waxtu wu ne saa su ne ci liggéey bi. incha allah rabbi tey bëgg nañu ànd yéen ci ñetti ponk bi si jiitu mooy lu jëm ci wàllum dindi liggéey. lan mooy dindi liggéey liggéey lan moo koy def ci nit ak coxor la wala bët bu aayat maanaam li ma bëgg sa wax sax mooy maanaam def laa bëgg wax def lan moo koy def ci nit bët bu aay la wala rab la wala nit la wala xam naa yooyu benn yoon dana ko waxtaan waaye incha allah dañ leen ko junj rek pour mu leer ci yéen. kon li dindi liggéey mu leen jox naka ngay def da ngay dellu ci alxuraanul karim nga bind waaye bala ngaa def loolu itam ñu fàttali itam bu ñu waxtaanee loolu danañ waxtaan luy baax ci loo xam ne biir bu métti la mooy itam incha allah bi biir bu métti lu ci baax lool la koy faj waaye itam biir bu métti bëri na ay biir yu métti te duñ bokk waaye dañ leen jox ab tegtal incha allah bi ci yooyu. waaye itam dañ leen jox loo xam ne nii lu baax la ci bànneexu sëy kon xam naa dañuy mujjee li ñu wax léegi muy lan lu jëm ci wàllum dindi liggéey kon ay njëkkee lu baax lool ci biir bu métti waaye itam teg ca bànneexu sëy incha allah. di fàttali nag biir bu métti li koy saw bëri na am na ñoo xam ne ñu am biiru tañ am na ñoo xam ne ni hémorroïde lañ yor maanaam bi ne ci biir ñu koy wax ballonnement am na ñoo xam ne dañuy lekk ak lekk ga ñuy lekk nag mbokk yi léegi-léegi nit lekk ak lekk fekk ka ko jox lekk ga tookewu ko waaye keneen moo ci def ak tooki léegi-léegi itam ak tooki tabbi ci lu mel ni unk saw ci wala yeneen nit lekk feebar doxee ci faatu wala nga dem ci ab sëriñ mu seetal la ñam yi ngay lekk mu amoon tooki te fekk sax ka la ko jox yàlla xam ne jublu ci loolu yooyu incha allah rabbi dinañ ko waxtaanee ci émission sàmm sa gërëm ci jaamu yàlla bokk ci Kébémer Khelcom Xéwal incha allah rabbi. mbokk yi li ñuy waxtaanee mooy luy baax lool ci biir bu métti li ma la ko waxee soo la dalee wala mu dal sa mbokk wala sa am di jàmm wala sa jege ñaare nag nga def delloo ci alxuraanu karim nga bind sa ñaari saar yi ma lay waaj wax mu nekk ci xamma yatasaaluuna xanina bi xasim ci jeexantal ba muy wa samaa'i zaatil buruuj wal yawmil maw'uud wa zaydin mas'uud xutil ashaabu li ban saar ba jeex nga teg ca wa zamaa'i wa taarixi wa maa adraaka ma taarix najmu zaaqibu in kullu nafsin bu ko defee ba mu jeex incha allah bii nga wut li nga xam ne ni mooy xasum ndarkes soo tee xasum ndarkes moom itam nga baxal ko ba mu baax nga boole ko ak saafara si nga koy naan 3 fois par jour suba ba ca ngoon gannaaw boo lekkee ba noppi incha allah bi loolu baax na ci biir bi métti. ñu dellu ci koo xam ne ni du am bànneexu sëy li koy sabab bëri na tey dama jël ñetti ponk yi rek dama xaw a yàkkamti dama war a am lu ma defee moo tax dama koy junjun nii beneen yoon ma jël ci sama temps incha allah rabbi faram fàcce bu baax a baax bu jëree sax ñu jël benn feebar bi waxtaan ci boo léegi jàll ci beneen waaye tey yii laa leen baaxee incha allah. comme ba neexu sëy na wut li ñuy wax persi bi ñu jaay ci marché bi mu ngay wut nga tàngal ndox ba mu tàng nga jël persi bi nga xooj ko ci maanaam nga def ko ci bàyyi ko ba nga xam ne nii war naa def li ñuy wax yàpp bi nga naan ko boo koy naan nag bul bàyyi boo war a tëdd doo ko naan waaye na nga ko naan lu jiitu ngay tëdd maanaam bala nga tëdd gannaaw takkusaan incha allah bi jëm guddi baax na jëm timis bu fekkee ne danga ciy faju spécial moom su neex mën ko naan ñetti waxtu suba bëccëg ngoon bu fekkee xale la bu mu ko naan xale moom xam naa daanaka boo dégg ñu naan ku doon yëg bànneexu sëy mag maa tax ñuy wax wala xale ba toll mag ma toll ci digg dooleem wala xale ba toll ci digg dooleem waaye nag bu naan xale dëgg-dëgg moom mooy ki nga xam ne mi soriwul tollagul ci am soxna bay néew doole kon ki nga xam ne du yëg bànneexu sëy na def lii incha allah bi ñu wax ko. su fekkee ne loo xam ne nii luy dindi liggéey la dañ lay dégtal ba léegi nga dellu ci alxuraanu karim su ko defee nga bind yuriiduuna an yutfi'u nuura llaahi nga bind ko ba ci ilal musrikuuna ga incha allah boo ko bindee ba ci musrikuuna ga benn yoon wala juróom-ñaari yoon wala
70 bu la neex sax nga benn ko benn lim kun mooy 70 incha allah rabbi nga jëfandikoo ko moom itam mu ngi ci dama jàppatul sourate Tawba la nekk wala sourate An'am waaye yaakaar naa man ko fekk ci sourate An'am demal ci sourate An'am nga xool ko fa ba xam incha allah bi ci laaye 32 jàpp 33 nga xool ko fa incha allah bi nga bind ko 70 fois boo ko mënut bind 70 itam nga bind ko 7 fois incha allah bi moom itam baax na ci liggéey lool liy dindi liggéey bëri na sax mais tey dañ ci andi bii ñoo leen sant baax di leen gërëm ci bàyyi xel waxtu ni saa su ne li ñu waroon a jiital nag avant ñu tàmbali émission bi mooy la 26 ku wax la 26 sa xel fan lay dem ak ci lan lay dem xel comme ci lay dem sëñ Cheikh joxe na ko sëñ Cheikh joxe na ko ñan la ko jox dong yi sëñ Cheikh joxe na ko ñan la ko jox dong yi yan dong tër bi nga xam ne nii ñoo jaaroon ci ak keppaaru Sëriñ Saliou Mbacke waaye dong yooyu nga yaatal liggéey bi di woo képp koo xam ne nii rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ci liggéey boobu ndax lan Sëriñ Saliou Mbacke kan moo waxoon ne du mu fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal du mu fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal looloo waral nag dong yi di woote di yaatal loola kon Sëriñ Saliou Mbacke moo daa wax ne liggéey bi incha allah yéen ñu ko liggéey ba tollu fii mën ngeen ko àggale waaw lu wér la ki ruuj ji bay raado la kon bay def la ci war lépp bu di ñax ma lépp toppatoo ba gàncax gi ñor maanaam gerte gi ñor nga déq ko dajale ko naaf ko donc ko bàcc roñ gerte roñ gooñ waaye nag bëgg ñëpp barkeel rek moo tax kon xel ko mu ngi noonu la 26 la incha allah bii boo ko kenn fàtte dañ ko waajal seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang waaw xanaa di fàttali lu jëm ci ñu bëgg faju incha allah rabbi buñ jokk ñu 77 861 53 25 77 861 53 25 bu fekkee da nga ñëw itam fekk nga jàpp woo suñu secrétaire ci 75 440 93 70 75 440 93 70 moom ngay gis noonu ci bas écran bi sama technicien teg waaw voilà merci beaucoup. kon ñoo lay sant baax dina gërëm lépp lu waaye soxla ci ay garab incha allah wala li ëpp ci li muy soxla ma nga foofu estomac asma ndox siti hémorroïde ku néew kattan waaye itam ay saabu yu baax ña ngi ci huile baobab ma ngi ci yéen ñi am kanam yi nga xam ne dafa am care maanaam kanam yu am doy waar yéen a gën a xam ñi am ay picc jokkool daal am na ci loo xam ne nii wax ko fi yombut waaye incha allah bi ko ci bëgg ak génne ko rek 75 la 440 93 70 jërë ngeen jëf cant ngërëm ñaan na leen bu beneen yoon ci beneen émission wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. boutique yu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan